waaye kuréelu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ca qulu liman qad lahaa niija fa munkiran waaw waxal xizba Cheikh Tidiane waaw lu mu ci teg xizyuka baani lu mu ci teg daa waaw anka qawlaka hada lu tax fa maa li Cheikh yathani Alaaji Abdou Aziz radiyallahu taala an dadib jaahil si àddina ak ko sori non man dugguma sax ci moom ndax man dama dul dugg ci moom yaa ngi dégg wax ji defuma ko moo yow c'est vaurien la dañ ko jar xalaatuma ko sax nag damay laaj rek ndax day jaahil ak ko sori gis nga nit da ngay ñemee gis nga man su may toog di wax ci télé bi laay toog di wax su ma génnee nii lay aw dem ñibbi dégg nga sama wax bu baax booy weddi da ngay toog ci télé bi nga ñëw nga weddi fii loolu mooy dëgg mais il faut pas se di toog ci ginnaaw ay écran yoo xam ne wala nekk ca bitim réew yor sa làmmeñ ak sa xamadi goo xamante ni bii ni kenn xamul foo ko jële ba pare nit ñi bëgg la jox benn attention bi au nom de quoi jaru ko Hadj Malick wallahi jaru ko fa munkiran Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nee na yow miy weddi ak koo mën a doon weddi tax laa jóg ngay weddi xisba Cheikh Tidiane kuréelu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu yow mi koy weddi laa wax xiizyuka sa gàcceeg àddina ak sa gàcceeg àllaaxira wallahi doo am ndam ci li ngay def xiizyuka sa gàcceeg àddina ak sa gàcceeg àllaaxira kooku baanin biti la fanaan ba yàgg mu ni daanka qawlika hada way lan moo la jaral ngay weddi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu anhu bàyyil li ngay def bàyyil sa wax yi ngay wax ndax famaali cheikhiya déddi ñeel sama sëriñ man Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Mawlana Abul Abbas Ahmed Tidiane Chérif al Hasani thaanin cheikh amul ñaar cheikh amul ñett benn amul cheikh ak kii ngeen xam ni kon Ahmed Fall li muy wax njëkku koo wax wa sanni aw ijmaa gayrahu min rijalihim wa ma mutaattin kawnahu gayra mufradi fama aljawharu alfardu alladi alimtahu bi munqasimin kalla wala mutaaddidi ndax Cheikh Tidiane lahu muntaha al-awraadi laa wirda ba'dahu loolu la ñuy bañ a dégg daañ ko dégg ba àddinay tukki yeneen Ahmed Fall a ngi ñëw yeneen a ngi ñëw yeneen a ngi ñëw yu gën a dof gën a départ gën a billaahi ladi am na ñeneen ñuy ñëw ñu xam ne gars yi bu ñu leen xamoon daañ teel a wér seen reewande ji parce que du xam-xam du yëg-yëg du yàlla du dara réew képp la nit nag bu fekkee ni génn na ci cadre xam-xam jëm ak yow ci cadre xamadi ak yu kenn xamul yow da ngay continuer sa mission. te ñoom ñëpp seen i baay. dama ni taaliba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nañu. oh xoo tax ñun tam nag ñu war góorgóorlu. nañ ko def mission 90% ñoom ñëpp seen i baay. moo tax xanaa xamul ne xaj ma jaar. waaw loolu moo tax ñun tam ñu war a gën a góorgóorlu nag. waaw waaw waaw. waaw. parce que loolu dafa am leneen lu muy signifier aussi. effectivement. cela veut dire beaucoup de choses aussi ah. effectivement parce que mag ñi bi ñu fi nekkee bari na yoo xam ne daawul rëcc. kon lan moo tax muy rëcc. waaw dañoo oyofal affaire yi. waaw bu ko defee da ngay gis man léeg-léeg sax nga gis taal Tidiane boo xam ni billahi léeg-léeg nga dégg lu la soof barke Cheikh Tidiane yi léeg-léeg nga dégg lu la soof waaw da ngay toog di wax ci Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu nga dégg ko naan non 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 waaye wax yooyu nag waru koo wax dafa ëpp nañ ñëw ñu jàkkaarloog man ñu wax ma ko dafa ëpp ñu xool ma ni Amath Fall kay wax ji moom soriwul man 132 24 fii laa dëkk jëppal wax yi dafa rëy nañ ñëw ñu jàkkaarloog man ñu ne ma wax yi daa rëy ma wax leen lu ko gën a rëy te buñ dekkee ca kanam yàlla ma am dëgg dëgg la. dégg wax bi de. bu baax a baax waaye sëriñ bi ñun xoolal ñun ci tijaan yi lañ nekk nekkuñ ci leneen de. loolu daa bëgg nit ñi xam ko. dëgg la. ci newuñ ci leneen. loolu képp moo ñu ñor leneen lu may loolu yitteelu ñoruñu bëgguñ ko te yàlla buñ ko xam yàlla buñ ko am. billaahi bu tijaan yi dul dara ñun kon duñ dara te duñ am dara. est-ce que. ndax bëgguñu leneen. est-ce que dégg nga wax bi. bu baax a baax Cheikh Al Hadj Malick. ni mu ko xamee ci xam-xam ak maanu yaru ragal yàlla bareb xam-xam. kooku munul nekk taalu bépp ku dul dara ci yàlla. mustahil. lay dëgg. قل للعول